أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. kon incha allah ñu ñëwaat ci munyatul murid tey ñi ngi war a tàmbalee fi muy wax ne wa kullu ma yanaalu kullu aarifi min alxilaali wa min almacaarifi fa cheyquna umiddahu min annabi wa xizbihi binaylihi lirrutabi fa xadaat riqaabu lawliyaai li xadamay cheyqi bilamtiraayi mu ne wa kullu ma lépp loo xam ne yanaalu am na ko kullu aarifin bépp aarifu billaahi koo xam ne nitu yàlla la bu àgg ci irfaan bu baax lépp loo xam ne am na ko minal xilaali ci ay jikko minal maarifi ak ci ay xam yàlla fa cheikhuna suñu sëriñ bi te mooy sayidna cheikh radiallahu taala anhu umiddahu tëbbeef na ko minan nabi mu bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa xisbihi te bàyyeekoo ci kuréelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy yeneen yonent yi loolu nag mu ne li tax mooy binaylihi ci sababu am gi mu am moom Seydina Cheikh li rutabi ñeel ay martaba yu féete kaw ñeel ay daraja yu féete kaw moo tax fa xadaat mu toroxlu riqaabu lawliyaa yi loosu wëliyu yi dañoo toroxlu li xadamay cheikh yi ci ñaari ndëggu sama sëriñ te mooy Seydi Cheikh Ahmad Tijaani bilam tiraa yi ci lu amul benn werante moo tax al arabi ibn saih wax ne wa ashaara nazimu rahimahullahu taala bima dammanahu hadihi al abyat ila ma rawaynaahu an gayri waxidin mimman xadarahu min ashaabi seydina radiallahu taala anhu athiqaati al asbaat wa huwa annahu radiyallahu anhu kaana yataxaddasu ala aadatihi ma xassati ashaabihi fa jara dikru lmaqaalati lshahirati an cheikhi shuyuuqi wa imaami ahli tamkiini wa rusuuq mawlaana abdilqaadir aljeylaani radiyallahu anhu te wax ji mu wax mooy qadami haadihi ala raqbati kulli waliyillaahi mu ne moom al arabi ibnu saaih mu ne naazim bi te mooy attijaani ibnu baaba al alawi mu ne bayit yi mu indi daf cee denc maanaam dafa làmb ci biir bayit yi li nga xam ne nettali nañ ko jëlee ko ci lu dul benn ci ñi nga xamante ni ay taalibi Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ñi nga xamante ni ay siqaat la ñu wóor lañ ci riwaaya ci nettali ay wax ñu sax te wax jooju mooy dafa am benn bés boo xamante ni moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dafa toog di wax ak saxaaba yi maanaam ak ñi mu àndaloon te loolu mu ne mooy aadam daf daan faral di discuter ak nit ñi moom daawul tëju daf daan toog di wax ak nit ñi mu ne ba mu toogee di wax ak ñoom ñu commencé nag di tudd wax bu siiw boobu bàyyeekoo ci sëriñ yu màgg yooyu sëriñ yi te mooy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ki nga xamante ni dafa am te makkun ci irfaan sax ci xam yàlla Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wax ji mu wax ne qadami haadi ala raqbati kulli waliyillaahi mooy sama ndëggu teg naa ko ci loosu bépp wëliyu te loolu li muy firi rek mooy wëliyu yëpp fëse naa leen kaw ndax teg naa leen sama maqaama nee nañ ba nga xamee ni wax nañ loolu mu ne fa nahada radiyallahu anhu wa kaana muttaki an fastawa jaalisan mu ne moom Seydina Cheikh bi ñu waxee loolu rek mu buur jug toog waaw xam nga nahada mooy koo xam ne dafa jug rek te waaju ko nee na mu jug toog nag ci saasi mu ne teg wa kaana muttaki an dafa nekkoon ku suwoonu dafa sukkandiku woon ci loxoom bi mu xawee tëdd noonu waaye dafa jug toog mu dem ba toog carrément ba yemoo fastawa jaalisan mu ne wa madda rijlayhi alsharifayni wa qabada alayhima bi yadayhi wa qaala alcheikhu abdulqadiri qaala zalika fi awliyaai zamanihi wa ana aqulu qadamaaya haataani ala raqbati kulli waliyillahi taala min ladun aadama alayhi salaam illa nafxi fi suuri nee na Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu tàllal ñaari tànk yi jàpp ci ñaari tànk yi ne leen sama
maanaam Cheikh Abdul Xaadir al Jeylaani dafa wax ak ay wëllu yu jamonoom. waaw mu ne man nag maa wax man si Cheikh Ahmad Tijaani ne qadamaaya haataani sama ñaari ndëggu yi ala raqbati kulli waliyin laahi mi ngi nekk ci loosu bépp waliyu bu yàlla bind min la dul aadama alayhi salaam ci depuis ci yonent yàlla aadama ila naxi fi suuri ma bañuy wal ci bufta bi waliyu bu fi taxaw teg naa la sama ñaari tànk yi. muy leeral ñaari tànk yooyu yan la mu ne wa jaala naazimu rahimahullahu taala sababa istixqaaqihi ala al awliyaa li hadihi almaqaalati saniya naylahu radiallahu anhu lima xtussa bihi anhum min assumuwi fi lmartabatayni alxassatayni bihi te mooy alxatmiyati walkatmiyati wa huwa nadarun sadidun muayadun bil ilhaami saadirun an nufuusi bathiratin wa zawqin taamin. moo tax al arabi ibnu saih wax ne lii moo tax sabab bi moo tax nazim bi jël Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu féete kaw wali yi ngir wax ju kawe ji moom Seydina Cheikh wax ji mu wax te mooy am gi mu am moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu yëkkati ko daraja ci ñaari martaba yi nga xam ne daf koo jagoo mu féetee leen ko kaw ñoom wali yi te martaba boobu mooy xatmiya te loolu leeraloon nañ ko. beneen martaba bi mooy katmiya mooy ki nga xamante ni léppam dañ koo nëbb ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yàlla xamoo ko. mu ne nag xadamaa yooyu mu doon wax ne ñaari tànkam yi lim ci jublu mooy xatmiya bi ak katmiya bi mooy maqaama bi nga xamante ni Seydina Cheikh radiyallahu anhu daf ko féetee kaw mboolem wali yu te wali yu xamoon ko doon ko wax te loolu mooy xatmiya bi ak katmiya bi nga xamante ni moom ñoom xamuñu ko woon ba da ci wax dara. moom nag al arabi ibnu saih mu ne lii nag seetantal la boo xam ne buñ dëgëralee la ilham boo xam ne yàlla daf ko yenkiwal moom moo tax mu xam ko ba pare dafa bàyyeekoo ci gis-gisu xol bu leer ak ci nit koo xam ne li muy wax waxu ko rek noppi ci waaye daf ko mos ba mu mat sëkk. moo tax mu teg ca ni wa bayaanuhu annahu radiyallahu taala anhu xasba ma ashaara ilayhi naazimu qaala fi bisaati taarifi bi maqaamihi alxaas bihi ne inna alqutba almaktuba huwa alwaasitatu bayna al anbiyaai wal awliyaai fa kullu waliyin lillahi taala min ladun aadama alayhi salaam ila nafi fi suuri laa yatalaqa faydan min xadrati nabii illa bi waasitatihi min xaysu laa yashcuruun. mu ne nag moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu comme ni nga xamee ni noonu la ko nazim bi mooy at-Tijaan ibnu Baba waxee dafa wax ci bisaatu taarif bi maqaamihi bi maanaa ci di leeral maanaam ci tàlli ci wax ci maqaamam bi nga xam ne dafa jagoo. mu ne moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne al qutbul maktum buñ ko waxee mooy ki nga xam ne mooy intermédiaire diggante yonent yi ak diggante awliyaa yi diggante wëliyu yi ak yonent yi moom mooy nekk intermédiaire bi. moo tax mu ne bépp wëliyu boo xam ne yàlla bind na ko depuis ba yonent yàlla aadama alayhi salaam ba léegi ba ñuy wal ci bufta bi amul benn wëliyu boo xam ne dana am benn tëbb bu bàyyeekoo ci xadara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ci intermédiaire u al qutbul maktum. mu ne nag waaye nag loolu mooy ñoom mën nañ ko bañ a yëg. moo tax mu ne bi min haysu laa yash'uruna mën nañ ko bañ a yëg. moo tax ngay gis ab wëliyu sañ a taxaw ne man yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma jox nangam ak nangam aw ma benn sëriñ bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu wëliyu bu ko wax loolu mu wax du ne li mu wax amul waaye dafa xamul katmiya moo tax amu ci accès ce qui fait que loolu rek la mën a wax. moo tax mu ne wa madaduhu alxaasu bihi yatalaqaahu minhu sallallahu alayhi wa sallam wala tilaa li ahadin ala faydihi alxaasi bihi. mu ne ay am na beneen mëdad beneen ay tëbb yoo xam ne daf koy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam directement yooyu yu particulier la. mu ne nag yooyu amul kenn koo xam ne am nga possibilité am leen loo xam ca mëdad yooya doo ci xam dara ndax moom moo ko jagoo moom alqutbul maktum jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ñu ne mu ne al arabi ibnu saih dellu wax ne wa maratan qaala radiyallahu anhu inna alfuyuud allati tafiidu min zaati sayyidi alwujudi sallallahu alayhi wa sallam tatalaqaahu zawaatu alanbiyaai wa kullu ma faada wa barada min zawaati alanbiyaai tatalaqaahu zaati wa minha yatafarraqu ala jamii alxalaaiqi min nachati alaalami illa nafi fi suur. mu ne moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dafa am benn bés muy wax ne tëbb yi nga xamante ni wala bëbb yi nga xam ne
day bëbb di bàyyeekoo ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne yeneen jëmm yonent yi ñoom ñooy dékku tëbb yooyu maanaam ñooy nekk réceptacle lumière yooyu di bàyyeekoo ci yonent bi ak asrar yooyu di bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waaye mu ne lépp loo xamante ni bëbb na te génnee bàyyeekoo ci jëmm yeneen yonent yi man Seydi Ahmad Tidiane man la ko sama jëmm moo koy recevoir moo tax mu teg ci ne nag ne ci sama jëmm man lay bàyyeekoo doog a tas ci mbooleem mbindeef yi te lii nag mi ngi am depuis ba ñu sosee àdduna bi ba ñuy wal ci bufta bi moo tax mu teg ci ne wa xussistu bi ulumin bayni wa baynahu minhu ilayya bila wasitatin laa taalamuha illa allahu azza wa jalla mu ne moom Seydi Ahmad Tidiane mu ne jagleel nañ ma ci ay xam-xam yoo xam ne sama diggante la ak diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bàyyeekoo ci yonent bi jëm ci man te amul benn intermédiaire mu ne nag loolu xamul xam-xam yooyu kudul yàlla rek moo xam mbir yooyu moo tax moom Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu dafa féete kaw mboolem wàllu yi dépassé na féete kaw mais moo leen tëbb moo xam yëg nañ ko moo xam yëguñ ko mooy comme wax ci mu wax ne wa qaala laa yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min nashati alaalami illa nafi fi suuri moo tax mu ne wa ila hada al ishara wa ila hada al isharatu bi qawlihi wa kullu ma yanaalu ila axiri baytayn mu ne ni ki noonu wax ji mu wax ne du naa amul benn wali boo xam ne di nga mën a naan wala ñu lay nàndal dara loo xam ne dafa bàyyeekoo ci suñu maanaam nga nànd ci dara lu dul ne ci suñu géej la bàyyeekoo ñun Seydina Cheikh luñ la tëbb ak luñ la mën a sotti ci ay may mu ne ci sama géej rek la sotti la bàyyeekoo moo xam loolu nag moo xam depuis bañ commencé bind àdduna la ak ba ñuy wal ci bufta bi loolu mu ne mboolem wali yi loo mënti am Seydina Cheikh radiyallahu ta'ala nee na ci sama géej man Seydina Cheikh la ci la jóge moo tax al-Arabi ibn Saih nag wax jëm wax fii nag mu ngi wax ci Cheikh Abdul Qadir Jilani li wax jëm wax ak Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu koo xam ne da nga koy weddi moo tax mu ne wala haza qaala fala sabila ila takdibi sheykhayni aw ahadihima radiyallahu anhuma fi lmaqalati almazkurati wala budda fi hadha albaabi liman alhamahu llahu taala rushdahu min ahadi amrayni imma tasdiqun aw taslimun moo tax moom al-Arabi ibn Saih mu dellu ngir attirer attention nit ñi ñu bañ a weddi wax ji mu ne bu fekkee yoon bii la amul maanaam bu fekkee wax yii la nga dégg nekk waajoo xam ne da ngaa dégg wax yii mu ne xamal ni amuñu benn yoon boo xam ne mën nañ faa jaar ba ne ñaari sëriñ yi te mooy Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ak Cheikh Abdul Qadir Jilani munuñ faa jaar ba ni maanaam ñii liñ wax amul wala nga jël kenn ci ñoom ne kii daal li mu wax amul ci wax ji nga xam ne tudd nañ ko mu ne nag bunt bii ñu tudd nga xam ne ab nitu yàlla moo toog wax benn wax mu ne wax ji képp koo xam ne yàlla yenkeel na ko ak njub mënul ñàkk moom mu wax ñaari mbir yi rek ci lay nekk képp koo xam ne yàlla jox na ko ak njub ci ñaari mbir yi rek la war a yem te mooy imma tasdiqun soit mu dëggal leen seen wax yi aw taslimun wala mu wommatu ci waaw wala mu wommatu ci nga xam ne soit danaan ñoom kat li ñu wax dëgg la wala mu topp ci rek c'est-à-dire mu bañ a nekk foofu di inkaar wala yu mel noonu même su ko gëmul na noppi rek nga wommatu ci wax ji moo tax mu ne wa mata xaraja anhuma maan xiifa alayhi alhalaak walbawaar birtikaabihi fi mahwaati al inkaar ala awliyaa illahi almuqarrabin al abraar fii ma huwa mumkinun min qudrati alfaaili almuxtaar waaw mu ne saa yoo xamee ni génn ci ñaar yi te mooy mu dëggal leen wala mu def taslim mooy mu wommatu ca wax ja saa yoo xamante ni génn na ci ñaar yooyu rek dugg ci ay affaire u inkaar ak a weddi wala muy critiquer wala muy indi ay dalil naan mënta nekk mu ne kooku ragal nañ ci moom mu alku ak mu am gàcce musiba ngir dugg gi mu nar a dugg ci paxu weddi yàlla wax paxu weddi nitu yàlla yi dana ca tàbbi bu doon ab teen la dana tàbbi ci biir teen ba ci weddi nitu yàlla yi nga xam ne dañoo jege yàlla di nekk bokk ci abraar yi te moom mi ngi waa ji weddi mi ngi weddi loo xamante ni loolu lu jàppandi la mu am ndax yàlla mën na ko waaw yàlla mën na ko mu ne te moom mi ngi bu boobaa mi ngi koy weddi kon su boobaa dafa mel ni weddeetul nitu yàlla yi waaye yàlla directement lay weddi waaw ndax yàlla may nitu yàlla ab may yow nga taxaw fële ne amu ko loolu mi ngi mel ni rek yow da ngaa dugg da nga mbooleem fi yàlla bind may yi yow da ngaa dem vérifier ko ba di gisoo may bi pour kooku parce que loolu lay dirool waaw moo tax mu ne la da nga war a am tasdiq
wala nga omatu ci wax ji mu ne waaye ku ko deful ragal nañ ci yow alku ak nga tàbbi ci pax moo xam ne paxu inkaar la di weddi nitu yàlla yi nga xam ne ñu jege seen borom lañ ci loo xam ne jàppandi na yàlla mën na ko def moo tax mu ne waxat xaala a cheikhu Abdul Wahab Ash-Sha'rani radiyallahu anhu man kaana yuxbiru amma yushahidu yajibu ala saamihi at tasdiqu bihi in kaana muridan wa taslimu lahu in kaana habiban moom imam Ash-Sha'rani abul mawahib Abdul Wahab Ash-Sha'rani moo wax ne koo xam ne dafa nekk di informer nit ñi ci li nga xamante ni jàkkaarloo na ak moom am na ci mushahada te benn nitu yàlla bu am mushahada ci benn mbir mu ne ki koy dégg war na ci moom mu dëggal wax ji ne ko li nga wax dëgg la su fekkee ab taalibeem la war na ci moom itam mu wommatu ci wax ji bu fekkee ab soppeem la waaw bu fekkee daf ko sopp rek war na ànd ci wax ji moo tax al arabi ibn saayih dellu ne la wa haadha al kalaamu qistaasun mustaqimun liman araada salaamata li nafsihi wa diinihi min al wuqu'i fi zalika al marta'i al waxiim ahaadana allahu min mannihi wa karamihi amin mu ne lii wax ji nga xamante ni moom la imaamu Sha'rani wax te mooy bu fekkee ab taalibe la sëriñ bi wax benn mbir daf ko war a gëm dëggal ko bu fekkee benn soppe rek la sax du bokkul ak taalibe sëriñ bi kooku dafa war a womatu ci wax ji mu ne lii qistaasun mustaqimun benn balance la boo xam ne balance bu jub la boo xam ne ñëpp mën nañ cee jaar daal peese ci mbir yi ñeel koo xamante ni nag yàlla dafa bëgg bakkanam mucc ak diineem mucc ci mu bañ a tàbbi ci foruwaay bu bon bi te mooy di nga nitu yàlla yi moo tax mu ne aazana allahu minhu bi mannihi wa karamihi yàlla nañu yàlla musal ci jaaree ko ci xéewalam ak ci tedd ngaam yàlla nañu yàlla musal ci ñu naan dañuy dem naan dañuy critiquer nitu yàlla yi moo tax critiquer nitu yàlla yi loolu erreur la te itam yow li nga leen di critiquer yow ñoom génnuñu sharia par exemple da ngay xool nitu yàlla boo xamante ni yow moom moo la gën a mën a topp sharia waaw moo la gën a mën a topp sharia moo la gën a xam sharia yow kon amatuloo yoon woo xam ne mën nga faa jaar pour critiquer ko lu dul ñaaw njort waaw moo tax lii wutale ahlu tasawuf ak ñu dul waa tasawuf mooy ñun rafet njort gi ñu rafet njort ci nitu yàlla yi ak ñeneen ñi leen di inkaar ñaaw njort gi ñu ñaaw njort ci nitu yàlla yi loolu kese la moo tax Tijaan ibn Baaba dellu wax ne yas'adu minbaran mina nuuri gada yasmu bihi kulla sanan wa sudada summa yunaadi inda dha munaadi ya ahla dhal hashri wa hadha naadi hadha imamukum wa dha mumiddukum fi daari dunyaakum bi ghayri ilmikum mu ne yas'adu dana yéeg minbaran ab minbar foofu ñuy yéeg di xutba lu yëkkatiku daal mi doon nuuri ci leer xadan bu bés pencee moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moo yéeg ci benn minbar boo xam ne yasmu dana faytee kaw bi ca minbar booba alkul la ñëpp dana leen faytee kaw sanan ci leer wa suudu dan ak ci sang suma yu naat yi topp dana woote inda za foofa buñ dajaloowee dana fa woote munaadi koo xamante ni day woote kuy woote mooy woote wax ne yaa ahla dal hashri yéen ñooñ bile dajawaay bile pang wa haza naadi ak yéen ñooñu bile pénc xam leen ni haza kii imaamukum mooy seen ab imaam mooy seen njiit wazaate kii xam leen ni mumiddukum mooy ki leen doon tëbb fii daari dunyaakum ci seen këruk àdduna bi xayri ilmikum ci lu dul seenu xam bi xayri ilmikum ci lu dul seenu xam bi maanaa te xamu leen ko gis nga moo tax mu ne bu bés pencee moom Seydina Cheikh radiyallahu taala dafay yéeg ci benn minbar boo xam ne minbaru leer la boo xam ne ñëpp moo leen di fayte kaw ginnaaw gi ñu dégg ku woote wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a teew ci pang bi yépp xam ne li kii mooy seen imaam mooy ki leen doon tëbb ci àdduna te booba fekk yéen jégu leen ko xamu leen ci dara loolu la al arabi ibn saaya wax ne yaqulu wa min karamati saydina radiyallahu anhu alladi aradtu zikraha fi hadha al maqami ma tawatara anhu radiyallahu anhu bayna sairi atbaihi alqasi minhum wal ammi min qawlihi radiyallahu taala anhu iza jamaa allahu xalqahu fi mawaqifi alqiyamati wudia li minbarun min nuurin fa arqaahu bihamdillahi taala ruqiyil mabarrati wal karamati summa yunaadi munaadin yasmauhu kullu man xadara haza imamukum alladi kaana minhu madadukum fi ma madalakum fi min ayaami dunyaakum wa xabara nee na lii nga xamante ni moom la naazim bi tudd fii mu ne mooy li nga xamante ni dafa nekk mutawaatir maanaam mbooloo mu bari ñoo ko solo jëlee ko ci mbooloo mu bari
ci mboolem ñi nga xam ne dañoo àndandoo ak Seydina Cheikh moo xam xaas la wala am maanaam ñi am particularité ak ñeneen ñi ñëpp mooy wax ji nga xamante ni jëlee nañ ko ci Seydina Cheikh mu ne bu fekkee yàlla dem na ba dajale nit ñi ci taxawaayu bés penc ba mu ne wuri ali minbarun min nuurin dañ may tegal benn minbar boo xam ne minbaru leer la fa arqaahu bi hamdillahi taala ma yëg ko mu ne nag ruqiya mabaratin wal karamati maanaam ma yëg ko yéegu njekk ak teraanga bu boobaa inam mu ne ginnaaw gi dana am ku woote bu wootee ñëpp danañ ko dégg képp ku teew foofu da nga ko dégg mu ne haza imaamukum allazi kaana minhum madadukum kii mooy seen imam bi nga xamante ni seen tëbb yi ngeen doon am yépp ci àdduna ci moom la bàyyeekoo fi maamada lakum fi ayam duniyakum ci li wéyoon ci seen maanaam mbirum àdduna wa xabaratam jàll maanaam yi passé woon ci seen mbirum àdduna ngeen nekkoon fa di am ay tëbb yuy bàyyeekoo ci xadara bi di ñëw ci yéen loolu yépp mi ngi bàyyeekoo woon ci moom Seyd Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu Tijaani ibn Baba continué di wax ne taifatun min sahbihi law ijtama aqtaabu ummati nabiyi l muttaba ma wazanu shaaratan min fardi minha fa kayfa bil imaami l fardi jacalana man xalaqa al bariya min hadihi taifati al aliya wa anhu fi adadi hadihi l fia min sahbihi aksara min 600 moo tax mu ne taifatun am na benn kuréel min sahbihi ci ay saxaabay Seydina Cheikh maanaam ci ay taalibeem law ijtamaa maanaam bi maanaa law ijtamaa su fekkoon dajaloo na aqtaabu ummati nabii aqtaab yi nga xam ne ñi ngi bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi almuttaba yi kadi ko ñu topp sallallahu alayhi wa sallam su boobaa de kon maa wasanu du ñu mën a màndaxee du ñu mën a peese shaaratan benn kawar min fardin ci bu ñu wéetoo ci maanaam ci wéetoo min ha ci taifa booba du mën a peese benn kawar ci taifa boobu moo tax mu ne maa wasanu du ñu mën a peese shaaratan benn kawar min fardin ci beru min ha ci ku bokk ci maqaama ku bokk ci taifa boobu kon nag fa kayfa naka la ñuy mën a jéem a tolloowee bil imaam yi ci imaamu waa taifa boobu alfardi ka di aji wéet ci maqaama moo tax mu ne am na ci kuréelu Seydina Cheikh ñoo xam ne ñoom su fekkoon axtaabu umma bi yëpp dañoo daje di jéem a peesente ak ñoom mu ne ñooñu seen benn kawar rek moo gën a diis axtaab yooyu yëpp mu ne kon nag nan nga mën a jëlee ñoom seen imaam ñoom taifa boobu di leen di ko comparer ak axtaab yi moo tax Seydina Cheikh kenn mënu ko comparer ak nitu yàlla yi waaw loolu dañ ko mënul comparer maanaam amul lieu de comparaison fii kenn mënu ko parce que mënoo jël koo xam ne moo leen di tëbb nekk seen source nga bëgg ko jël comparé ko ak ñoom moo tax mu ne la taifatun ab kuréel min sax bi ci ay saxaabaam law ijtamaa su daje woon aqtaabu ummati nabi yi aqtaab yi nga xam ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ bokk yonent bi almuttaba yi kadi ku ñu topp maa wasanu du ñu mën a màndaxe shaaratan benn kawar min fardin ci beru min ha ci kenn ku bokk ci taifa boobu kon nag fa kayfa bil imaam yi naka lañ mën a màndaxante ak imam bi alfardi ka di aji wét ci maqaama jaalana yàlla na nu def man yàlla mi nga xam ne xalaqa moo bind albariyata mindeef yi yàlla nañu boole min haadihi taifati ci bile kuréel al aliyati bu fayte kaw bii wa anhu te jëlee nañ ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu fi adadi haadihi l fia ci limu bile kuréel maanaam lim bi nan lañ toll jëlee nañ ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moo tax mu ne wa anhu jëlee nañ ci Seydina Cheikh fi adadi haadihi l fia ci limu bile kuréel min sahbihi ci ay saxaabaam jëlee nañ ci mu ne aksaru lu ëpp la min 600 ci 600 moo tax mu ne soloo nañ jëlee ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne ñi nga xamante ni àgg nañ ci maqaama foo xam ne seen benn kawar moo gën a diis mboolem aktaab yi mu ne ñooñu ci tarixa bi ëpp nañu 600 ëpp nañ 600 te loolu mooy wane seen maqaama sëriñ lay wane waaw ndax du nañ ñoom du mbir mi du ci ñoom mais mbir mi ci maqaama Seydina Cheikh radiallahu taala anhu da moo tax mu ne summa innama zakarahu annaazimu min al adadi li hadihi taifati wa huwa annahu azyadu min 600 ra'aytuhu fima waqaftu alayhi min kalaami ba'd al xaasati mimman allafa fi tariqati mufassilan wa zalika annahu zakara min al awjuhi allati summiyat bihi hadihi taifatu ibrahimiyatan أن الله تعالى جعل في ذرية إبراهيم عليه السلام من الأنبياء والرسل أصحاب الشرائع وغيرهم ما يطول عده
wa jaala fi ahli hadihi tariqati min al awliyaai walkummali ahla tarbiyati wal irshaadi wa gayruhum ma yatul adduhu. mu ne moom al arabi ibnu saih nee na li nga xam ne moom la ak tijaani ibnu baaba wax ci limub kuréel bii te mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo àgg ci maqaama ba aktaabul umma bi yépp ñoom ñoo leen féete kaw. mu ne loolu ëpp na 600. mu ne wax jooju mu wax moom al arabi ibnu saih nee na gis naa ko ci lenn ci li nga xam ne taalif nañ ko ci tarixa bi mu nekk loo xam ne wax duñ teqantal la. mu ne loolu nag mi ngi ko gis ci lenn ci ñi nga xam ne dañoo am particularité ci tarixa bi ñu taalif ci tarixa bi mu nekk ay wax yu ñu teqantal te mooy mu ne wa zalika annahu zakara min al awjuhi allati sumiyat bihi hadhihi tariqata ibrahimia. mu ne parce que dañoo tudd ci lenn ci ay cause yi nga xamante ni moom moo tax ñu tuddee tarixa bi tariqa ibrahimiya. mu ne dañoo tudd ne loolu bokk na ca ne mooy yàlla dafa def ci sëtu sayiduna ibrahim alayhi salaam da caa def ci ay yonent yoo xam ne dañ leen solo ak ñu yónni ñu nekk ñoo xam ne dañoo yor ay sharia. mu ne te loolu ñooñu dañoo bari ba mënuñ leen a tudd. moo tax mu ne yàlla tam def ci tarixa Seydi Ahmad Tijaani bi ci ay awliyaa yu màgg yoo xam ne ñoom ay nitu tarbiya lañ ba pare mën a orienté nit ñi ak ñeneen ñu dul ñoom loo xamante ni mënee su ko tudd ndax bëri gu ñu bëri. moo tax mu tekke ni qaala waqad zakara radiyallahu anhu wa ardaahu anna kummala ahla tarbiyati wal irshaadi min ahli tariqatihi yablugu adaduhum 600 min al insi wa 300 min al jinni. mu ne moom Seydina Cheikh maanaam ñi nga xam ne moom solo na jëlee ci ñoom ci taifa boobu solo nañ wax ne lim boobu nga xamante ni dañuy nekk ci tarixa bi ba pare mën a àgg ci tarbiya àgg ci irshad donte di nga gis ci iraatu bu albaqiri mu ne taalibe cheikh yi ñoom ñëpp apt nañ pour mën a defal nit tarbiya. wax jooju wax ju xaas la wax ju général la joo xam ne mat naa teey. mu ne nag lim boobu Seydina Cheikh waxoon mu ne ëpp nañu maanaam dañuy toll ci 600 ci ay nit waaye bu fekkee ci jinne yi la dañuy toll ci 300. moom al arabi ibnu saih gis nga bi mu rapporté wax jooju xoolal summa qaala aw qariban min haza wala lu ko jege. kon loolu aw qariban min haza bi li muy wane mooy ne amuñu ci xëy na certitude boo xam ne danañ mën a wax ne 600 kese la soit daf koy ëpp wala mu gën koo yées tuuti waaw wala daal ëpp ko daal sax mooy jàppandi fi mu nekk nii. moo tax mu ne wa zihnu xawaarun maanaam xel mën na nax nit mën na trompé wu ci ay calculam ak yu mel noonu. mu ne wa zahiru anna qawlahu aw qariban min haza rajiun li adadil kumali min al jinni. mu ne wax ji mu wax ne aw qariban min haza wala lu jege lii mu ne dafa dellu ci lim bi mu tudd ci jinne yi. mu ne waxaala sayidul mazkur aqiba haza ma nafsuhu summa qaala radiyallahu anhu yaani sayidana jaalana allahu fi himaahu kulluha minni wa ilayya yaani at tariqata allati yurabbi biha al kummalu al mazkuruna. mu ne sëriñ bi doon rapporté wax ji nga xam ne moom tudd fi turam nee na ginnaaw bi mu rapporté wax ji ba pare nee na dafa wax ne Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu dafa wax ne kuréel bii maanaam yàlla nañu yàlla aar teg ca ne lii ñëpp nag ñii ñëpp nga xam ne dañuy mën a tarbiya waate mën a orienté nit ñi nekk ay nitu yàlla yu mag yoo xam ne yeneen aktaab yi seen benn kawar ñoom rek moo gën a diis aktaab yi. Seydina Cheikh nee na lii yëpp ci man la bàyyeekoo te ci man lay dellu si lépp maa ko dajale. moo tax moom Seydina Cheikh radiyallahu ta'ala anhu xëy na ñàkk a xam rek mooy waral nit di ko critiquer bala yu wel noonu waaye lépp ci moom lay dellu. moo tax mu ne wa haza min haza sayidi fi ma naqalahu min kalaami saydina radiyallahu anhu sarihun fi anna hadihi taifa al mazkura huwa man kaana min ahli tarbiyati al qassati minha kal ustaz sayidi alhaaji ali at-tamasini wa amsalihi radiyallahu anhum ajmain. mu ne lii nag nga xamante ni sang bi nettali na ko solo ko jëlee ko ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu lii lu leeral la ci ne kuréel bii ñu tudd nga xam ne dinañu ëpp 600 mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci min ahli tarbiyatil xaasati minha ñi nga xam ne ñoom dañoo am particularité lool ci mën a tarbiya waate. mu ne nag loolu buñ ko waxee waxuñu ñëpp daf ci wax ku mel ni kal ustaaz Seydi Alhaaji Ali Tamasini ku ci mel ni Seydi Ali Tamasini nga xam ne moom ku yéeme la ku yéeme la ak ñi nga xam ne dañoo mel ni moom.
mu ne wa bihi taarifu anna tarbiyata laysat mamnuatan fi tariqina kama tawahamahu baadul ashaabi. mu ne boo sukkandikoo ci wax ji di nga xam ne tarbiya nit mu ne loolu kenn terewu ko ci tarixa bi. waaw kenn terewu ko mu ne comme ni nga xamee ni noonu la ko ñu bëri jàppee te ñu bëri loolu lañ jàpp. waaw jàpp ni tarixa bi amul tarbiya léegi amul kenn kuy tarbiya waate tarixa bi daal da ngay jàpp ci lazim ak wazifa te yooyu la ñëpp di wax léegi te loolu wax jooju wérul. tarixa bi am na tarbiya ku mu neex mën nga jàpp ci sa wérdu nag jàpp ci sa lazim ak sa wazifa kese te taalibe tijaan ngay doon waaye nag ñiy tarbiya tam bu leen critiquer. waaw tarbiya boo xam ne nag tarbiya bu tarbiya lañ wax tarbiya bu normal boo xam ne nit ki dafay jàpp ci sëriñ boo xam ne dafa am fatxu mën koo dimbali sëriñ bi jël ruuxam dimbali ko ba mu àgg fi mu bëgg a àgg te loolu du nekk ay affaires yu gaaw wala loo xam ne dafay nekk ay 2 mois ak ay 3 mois ñu naan egg na ci yàlla loolu moom amul yooyu ay caaxaan la mais dëgg gi moom mooy loo xam ne day durer nit ki góorgóorlu sëriñ bi jàppale ko mu def tarbiya bu correct boo xam ne day ànd ak nit ki lucide nekk ku normal di wax ay waxi nit di wax ci charia bi di génne xam-xam bi muy leer te teewul boo ko xoolee baatina ma nga fees dell ak ay maarifa ak xam yàlla te loolu sax incha allah danañ ko gis mbooleem nitu yàlla yi dañu wax ne loolu dalil la buy wane ni waa ji am na tamakkun ci irfan mooy koo xam ne def na ba am maarifa bu baax te teewul daf ko noppee toog du feeñ ci moom du feeñ ci waxam mu ne loolu dafa wane rek dëgër gi mu dëgër ci xam gi mu xam boroomam